réew mi looy wax ci àdduna looy wax ci lu baax dig ma ci boole mayu ma ko sama bopp yàllaa ma ko jagleel mais sama liggéey jom fulla xam ni citoyen laa ci réew mi laa dëkk marqué fi sama empreinte moo ma ko may. mais jigéen réew mi metti yàqante bi bari fit bi nga am engagement bi nga am ba fu bu ñu tuddee rek tudd Sokhna Aida fi doo foo ko jël. ki ma gunge am doole. kan la. Serigne Saliou maanaam jàpp na la njuróo nag daaray ndokaan man tudduma Aida tudduma Aida dara Aida Saliou laa tudd Sokhna Aida moom Serigne Saliou laa tudd te kantaanka maa ngi jamono sëriñ bi di ma dëbb kàttan ma yaakaar yàlla ak yonent bi Sokhna Aida Saliou dafay avancer incha allahu rabbi. kenn mënu ci li ma lu góor ne bu ma xëyee dinaa ko def man bëgg naa préparer ko ci guddi gi balaa ko góor kii yeewu. xool li ngay xoolee nit ñi di gis seen soxla ba nit ñi di la rang saa su ne secret boobu foo ko jëlee. à âge de 8 ans laa seet li may seet xoltu gerte laa yor su ma sànni suñu waa kër ñëpp may yeewu man xam nga damaa juddu nag nekk xale boo xam ne keroog bi ma juddoo bi ñu may tudd la xam naa ne njagam deewuma ci jamono jooju xam naa sunu borom ci ndimbal googu la ma dëbb kàttan dimbali ma samp laa nag wax dëgg yàlla ndax juddoo naa ci ñaari Kawtef waaye bi ma juddoo nii la yàlla dogal ci man li may gis lépp su ma ko doon wax nañ demaat ci samay vidéo ci ginnaaw dem xoolaat dem 2018 2017 dem ci vidéo yi jeextu waxi Sokhna Aida Saliou doog a ñëw ci tey. damaa déglu bëkk dem benn vidéo nga di réew mi accident yi dana bari tey nag Sénégal am naqar accident bu mett am ci yoonu Louga ba wala ñu naan 24 morts am ci Sokhna Aida ci jàngat ci accident boobu lan la loolu. non bu jullit laa maa ngi waat ci rasulullahi ne su ma sañoon sénégalais sa du am picc kanam man ndax lu dal Sénégal rek ci sama kaw sama jëmm ji la dal ndax bu ci nit ñi di sonn benn man dinaa ci sonn ñaar fukk te lu mu jaral nit ñi am naqar man jaral na ma ko Sénégal am jàmm ci ay sarax ci ay ñaan ci ay jël samay propre moyens di ko def ci réew mi ci jàmm nañ dem vaar ñu xool wala ñu dugg TikTok tàppe Sokhna Aida Saliou xool li may daj ci ay saraxi Sénégal ngir Sénégal am jàmm te kenn forniwu ma ko maay liggéey ñàkk defaat ko ci askan wi parce que jàmmi Sénégal mooy sama jàmm mais yàlla bët bu mu la may la nga am luy gis am xam-xam di ko wax dañoo war a xool xam ni kii ci li muy wax am na fu mu ko teg mais Sénégal bëgguñu sax jàmbaar dañuy gis ki nga xam ne lépp lu mu la wax ci réew mi dina génne saraxam te du ci xaar kenn def ci alalam def ci pas-pasam def ci xolam bu set mais dañuy jël benn doomu aadama favoriser ko boot ko mu ñëw tey ñu bëgg ko favoriser wan ko sénégalais yi aj ko weddi waxi dëgg teg waxi kàcc. banaaloo ba ci sëriñ si sax daf fi am. barki yonent bi am na ñoo xam ne lépp lu ñuy def dañuy fay man nag lu ma nar a fay nit pour mu wane ma wala ma fay ko nit pour mu jaayal ma sama produit sama marketing man Sokhna Aida Saliou ma jël ko defaat ko ci néew gi doole yi ak daara yi ak mbënn mi jox ko jaamu yàlla yi sonn ma am ci yàlla ak yonent bi ak dëgg moo magum fen. waa léegi accident yi ban taxaw seetlu nga ci mën a defal maanaam Sénégal day réew moo xamante ne fi mu toll nii tëgg bool yi nga xamante ni doon nañ ko wax gis na ni bi ñu tëggee bool yi rek ki la yi fi am jàppoon tëgg bool def na ci effet. tëgg bool lu mu fi indi rek fekk na ko fi tëggum bool yi man dama dul bëgg a bàkkaar mais tëggum bool yi lu mu fi indi fekkoon na ko ci réew mi yàqante bi bari na yéenante bu ñaaw bi bari na sacrifice yi ci mbedd mi bari na waaw réew am na ñoo xam dañuy jóge seenum réew ñëw sunu réew di fi def ay sacrifice mais sunu waa réew nag kenn demul ñu des dañuy yàqante mbedd moo dem miine nañ ko kañ fa miine doomu aadama bu dëkk ci biir gox bi la man sunu angle bi ubbi nañ fi potu Nescafé ak béjjën boo xam ne li ñu ma ci sëf man ak li ñu ma ci roqas yéeme na te ci gox bi laa dëkk ñu def loolu bi ma dëkk lañ ma ko indil ki ma ko def ay caméra surveillance dañ koo jàpp mais dama ne garaawul parce que su koy gis ma may jëf-jëf yi maa nga ca kaw kon nag nañu delloo siwaat xol yi ndax xam ne ndaw ñaa ngi déyee géej gaa ngi lekk lu yéeme ay jamono dama ko fee wax dem leen ci vidéo yi dem leen 2020 dem 2021 dem 2022 mbënn mi mbas mi jamono yi amul loo xam ne xew na ci réew mi te Sokhna Aida def fa ci vidéo dee leen xool dat
xool heure bari na sëriñ soo xam ne lu ma wax ba pare la ñuy jël modifier ko wax ko jaay ko fay ay nit ñu wanee leen loolu mais xamatuñ sax fi dëgg nekk ndax yàqamti ak bañ a déglu dëgg ak bañ a xool dëgg ak bàyyi ci nit ñi xel ba duñu xool fi dara ne sarax yi ma leen wax ku ko génne muccu sarax la non 2 kilo dugub 2 kilo mboq juróom-ñaari glace jamono ji gis nga déegi man li ma gis man tiit naa tiit goo xam ne man ci njaboot gi dox te xamuñu ci li ñuy dox man tiit naa. waaye baaxee leen dara non dee naa la dañ def juróom-ñaari mbuusu glace ku mën a am ndox sotti ko sa buntu kër ku ko mënta am utal juróom-ñaari sachet ndox nga génne ko réew mi dafa ànd ak balaa ànd ak musiba waaye maa ngi ñaan yàlla na ñëpp mucc parce que Sénégal mucc rek du mën a âge bi mooy dee du mën a ñii ñooy dem du mën a ñee ñooy dem ndax soxna Aida Saliou sax mi ngi ci biir ndax réew mi réewum balaa la waaye li ma mën mooy ci li ma yàlla di wan ma génne ay sarax ba loolu mucc tey nag yi nga gis ma tër ko tam xarit gi ci la bokk waaye yii ma gis ci la bokk yii di xew ci la bokk ay famille ñooy demandoo ñu bokk kër bokk añukaay bokk reerukaay bu ñuy dem du ñu xam lu leen indi koo ci laaj yaayam mun la fommoon na ba pare jug dem parce que fi ne yaram yi tàng nañu denc paaka yi balaa yi tàkk-tàkk yi nañ ko xaar ku am société bu la mën a indil dara garder sa société ta nga ñàkk ko nit kuy dox jamono juñ toll ak koo mënti doon ñagal sa bopp ci mucc 2023 kaaraange 2023 fii nu jëm nii amul loo xam ne yomb na fii nawetu ren amul lu fi yomb ku leen ne yomb na dina nax feebaru bët yu lëndëm biir yuy daw biir yuy gonfale ngelawal bu dul dakk ngay ngelawal sa jabar di la ngelawal nga koy ngelawal kenn du xam ngelawal gi fu muy jóge ngelawal gi day mel ni dàqante day mel ni mbéj ak tàccu loolu kër gi dina fa mbëri déet damay xam nga Sénégal dafa naqaree waxee booy dimbali nit ñi duñu xam ne da nga leen di dimbali te man lu ma am ci réew mi lay delluwaat barki yonent bi su ma nammee wax nit lu ma gisul yàlla bu ma doon soxna Aida te samay wax nañuy xaar ba muy egg ci càppaandaw ga dafa doy waar Sénégal bi ñu nekk dafa doy waar parce que balaa yi sax dañuy dem di lëndëmal nit ñi ak ñi mën wala ñiy gis dañ leen di lëndëmal tegal leen leneen lu bokkut ak li ñu leen di wax te soxna Aida jaralu ko benn coono lu dul réewum am jàmm. mbirum politique nga mënu ñëw ba dem tudd waxtaan ci politique. Abonnez-vous Thiowli Sénégal abonnel ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal abonnel ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor Thiowli Sénégal.